bismillahi irrahmani irrahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli. mbokk ñi déglu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asbaxna wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar. allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al-yawm wa xayra ma ba'd wa na'udhu bika min sharri ma fi hada al-yawm wa sharri ma ba'd wa na'udhu bika min adabin fil qabri wa adabin fi naar. mbokk yi Sud FM seen rajo ci waxtaani fajar yi mu leen defal fajar jot waxtu wi dellu sunu ci kàttanu sunu borom tabaraka wa taala di leen ko defal si yéen ci ànd ak seen bokk Alioune Sall. ginnaaw ba ñu sant yàlla subhanahu wa taala julli ci Yonent ba sallallahu alayhi wa sallam ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. démb bi ñu yëkkati jotaay bi ñoo ngi woon ci tomb bu am solo muy personnalité ak sharia, personnalité ak aqida. kan moo ci nattuwaay bi may yëkkati jotaay bi démb ma tolloon ci kero bi sallallahu alayhi wa sallam génne àdduna te nit ñi ëppale ko génn àdduna. waaw kii bocc jaasim ku ne génn àdduna rek ma dagg sa baat. kee toog mënta jóg kee jaaxle. waaye Abubakar Saddiq mi nga xam ne tomb bi ñuy waxtaane am na ci formation bu dëgër, moom dafa ñëw ni anamu ñu ne ko mi ngi ci jàkk ci mi ngi nekk suñu yaay Aysa, kon ngeen bal ma. mu ñëw mu di mbalaan mi xool ko xam ne kii génn na àdduna. mu génn fekk jàkk ji fees del, mu xool leen ñëpp taxaw wala ñii toog, mu won leen ne mbir mi fi ñu ko ñii di jàppe ci wàllu personnalité bi dafa am personnalité bu ëpp bii moo jël bii. mu ne tëll tiim leen daan ne man kaana ya'budu muhammadan fa inna muhammadan qad maat. koo xam ne kii personnalité muhammad nga daan jaamu yëg leen na tey génn na àdduna. xam nga professeur léeg-léeg nga dégg jigéen juy ñaanal morom ja aji makka du ko wax yàlla na nga aji makka, déedéet da koy xal na nga siyaar ji rasulullah yi. waaw loolu la koy wax. mel ni nit ki ajug màkk ji yonent baa ko fi yóbbu te yonent ba nekkul màkka, ma nga madina. waaw ne ko yàlla na nga siyaar ji yaa rasulullah yi, déedéet yàlla na nga aji màkk la ñuy wax kay. waaw tabarkalla. ala kulli xaal Abubakar ne leen wa man kaana ya'budu llaha fa inna allaha hayyun la yamuutu. ko ci xam ne yàlla ngay jaamu yàlla day dund du dee mukk. waaw daal di jàng nag laay jëma jàngun démb wa ma muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul. waaw tabarkalla. yàlla wax na ko ci ñaari personnalité, ku ñu wax Isa alayhi salaam ak ku ñu wax Muhammad alayhi salaam sallallahu alayhi wa sallam. mal masihu isa bnu maryam illa rasulun, fii tam wa ma muhammadun illa rasulun. dafa bañ ñu jël ñu personnaliser ko, maanaam ñu jël personne boobu personne dafa naa nu la professeur ji bi yëkkati ko ci maqaama moom day weesu moom yàlla wala mu sësaleeg moom mukk. moo tax sunu borom daal di indi wa ma muhammadun illa rasulun. ëppute bu yonent ab yonent kese la, ëppute bu yonent. qad xalat min qablihi rusul, ay yonent yu bari jaaroon nañ fi, jaar fii mu jaar nii génn àdduna ñu war koo denc. ana yonent ko jiitoon 124 000 téeméeri junni ñaar fukki junni ak ñeenti junni ak moom mii. waaw
adduna bëgg a tukki ci dinaa génn adduna afa im maata aw qutila inqalabtum ala aqaabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra llaha shay'an wa sayajzi llahu shakirin loolu tax na ba penc mi fi ne am na ñooñ kenn du leen critiquer waaw duñ leen gàgganti waaw duñ leen critiquer duñ leen gàgganti duñ leen jubbanti danaa koy wax loola waykat bi naan nit ku dul juum amut ñun ñëpp a ko nangu waaye cay boo ni diw juum na waaw nit ku dul juum amut waaw ñëpp a koy nangu waaye cay nga ni diw juum na waaw ñun la juumut moo tax benn règle bu am solo professeur ci mbir mi dañ wax ne wujubu maarifati al xalq bil xaq wa laysa maarifatu al xaq bil xalq waaw ñoom docteur Ablaye Lam ñuy jàngale usul ñooy jàngale loolu na ko yàlla yokk wér tabarkalla wujubu maarifati al xalq bil xaq wa laysa maarifatu al xaq bil xalq maanaam dëgg dañuy xame mbindeef yi ci dëgg waaye duñ xame dëgg ci mbindeef yi waaw ma ñëw ci beneen tomb muy juróom-benneel bi ci yi nga xam ne war nañ cee faj ndaw ñi tàmbalee ci nun xalabatul hawa alal xaq maanaam bànneex not dëgg waaw bànneex not dëgg moom tam beneen phénomène la bu am ci pénc mi waaw boo xam ne bariwaa na loo xam ne nit topp ca dëgg bànneexam la ca topp rawatina ndaw maanaam taxawal nañ association bi nekkuma ci membre kon doxut loolu sa bànneex nga topp mën naa dox te doo nekk yëf yi wala diw bokkul ci suñu association bi kon moom baaxut waaw diw bokkul ci association bi kon baaxut déedéet loolu hawaa la du xaq hawaa la du xaq mag ñi bi ñu koy joxoñ naan is kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yaxiida mag ñi di ko joxoñ mooy nit mën naa baax te du bokk ak yow fu ngeen baaxee waaw ci kanam tuuti ndaw ku ndaay bu ñuy ndékki waaw du ñu bokk fu ñu ndékkee te ñoom ñëppay ndékki wala boog li ëpp ci ñoom xam naa ñi ci dul ndékki mën nañ ko wàññi ci baaraam waaw barkal ñii ma ca dëkkal ci jëppal de moom boo toogee soo mu dëkkal ñëpp lay seen ñu dem ca jaaykatu mburu ba jënd ñëw dugaat ci biir meer sagar taal dong laa dul seen de waaye ñu des ñëpp daal te sant ndaw te barkal ñëpp lay seen ci kesk pays bi ba moo xawma kesk mburu ba ngeen baal ma waaw xam naa ma wax ko ndànk ndax bu lañ ko dégg waaye daal nit mën naa baax te doo bokk ak moom foo baaxee ñu defarale fii nangul ñu defaree ko feneen loolu mooy démocratie waaye kuñ defaree wut fi ma defaroo baaxoo loolu xalabatul hawaal alal xaq kuñ defaree wut fi ma defaroo baaxoo loolu dafa xat waaw moo tax alquran di jàngal Muusa alayhi salaam bañ ko yónnee ca Firawna yàlla ne ko Firawna ngi nii li ma bind moo ci gën a bañ Moussa ne tey ma rey ko mu ne ko déet kilifa la am na faf mu ne ko kilifa la fa xuulaa lahu xawlan layna la cee teg rek mooy rabbi israh li sadri oustaz Alaji Dramé rabbi israh li sadri mooy lan dënn bi na yaatu ba su fekkee baaxuma it man na mën a nangu mbaaxu ku baax allahu akbar waaye nanguma kenn baax loolu feebar la bu mu leen dal mukk yéen ndaw ñi bu mu leen dal mukk yéen ndaw ñi nangu leen ne ñëpp a baax waaw sama góor gi oustaz Aline Gueye ca cene ba ba ma ko seeti hôpital mu ne ma ndax yëg ngeen ne yéen ñëpp a baax mu ne ko loolu lañ bëgg de mu ne ma am na yéen ñëpp a baax kenn rekk baaxut moytul leen ma ko mu ne ko kan mu ne ma Iblis moom dong nga baaxut
allahu akbar waaw mu ko seetee hôpital loolu la ma waxoon ndeysaan rahmatullahi alayhi oustaz Aline gi cëcc na ba allahu akbar waaw ndeysaan kon wa tarbiya al islamiyya yajibu an tastahsil al naz'a al fardiyya wal mizajiyya min nafsi lu tax li yaxulla maxallaha al wala al mutlaq lillahi éducation islamique bu ñëwee di yar ndaw day dajjati lépp loo xam ne siditu par loola da koy dajjati sànni lépp loo xam ne njaxasum bakkan la ba muy def ci nit di ko toñ-toñal di ko jay ba muy yëg yooyu mu dindi ko ci moom bu dindee ñaari lu mu fay def mooy fa bi yëpp wéer ko sunu borom subhanahu wa taala wa ma kaana li muminin wala mumina ida xada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul xiyara ku yàlla tànn ñu ne mooma waaye yàlla tànn ñu ne yàlla pourquoi ngay tànn kii loolu yemul ci sayub Zeyna boog Zeydu dong de déedéet waaw waaw tabarkalla al ibaratu bi umumi lafsi laa bi xusuus sabab waaw mbokk ma nee na ma léeg-léeg nga ne al abaratu ma ne ko maa ngi jégglu waaw yàlla nu yàlla boole jéggal dee leen jubbanti waaw dee leen jubbanti de dee leen jubbanti de tabarkalla waaw Oustaz Babacar Seck yëmbal dee leen jubbanti de waaw yéen ñëpp a ko moom tabarkalla moom mumba ko al ibaratu bi umumi lafsi laa bi xusuus sabab wa ma kaana li mumin wala mumina ida xada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al xiyara bu yàlla tànnee ne kii la ku d'accordul bokkoo bu yàlla tëralee ne nii la ku d'accordul bokkoo waaw foofu yàlla du fi doxal démocratie mukk ndax xam na ne dañu nuy nax démocratie bi léeru daf dañuy nax lu ñu wax tey bu si biir saa mu di ay kaf moo tax foofu sunu borom bu dogalee yonent bi mu jottali ku d'accordul bokkoo ku d'accordul bokkoo ku ñaane appel d'appel bokkoo je pense que noonu la professeur kon li yàlla def waaye na la neex lu yàlla def mooy day tànn ku baax koo xam ne kii bokku leen ku leen baaxal mais ku baax la nangul mbaaxam gi waaw loolu kat moo jal daloon iblis ba ñu ne aadama fi raw mu ne man de rawuma ko de dum koy waxal lu neex waaye mu ne rawuma waaye ndax gënuma ana xayru minhu maa ko gën xoolal lool lim yàqulu yëpp looloo ko yàqal tabarkalla nangu leen mbaaxum nit ñi waaw xale jeune day nangoo mbaaxum ñi baax ñëpp mu nangu seenu mbaax te bañu wut tànnukaay boppam naan ki ma defar kum defarut baaxoo déedéet na ñëpp baax rek tabarkalla ku ne mën ngaa baax te du ngeen bokk ku leen defar buñ dajee yawmal xiyaamati ci biir aljanna ji incha allah nu waxtaan waaw nu waxtaan ñëw nga mu ne waaw foo kaar boo dugg nga ne kaaru sëñ diw mu jeex kaaru sëñ diw mu jeex waaw waaw la sax lu tabarkalla ñëw nga naaw koo ñëw mu ne kalandoo oustaz diw mu jeex kalandoo parce que oto yi ci dëkk bi yëpp fi nekk ni ñëppay roñ rawatina bu am xew-xew jotee ñi dañuy dugg Dakar dem dikk ñi dugg Tata ñi dugg tabarkalla kalandoo ñi dugg taxi noir ñi dugg oto buñ moomal seen bopp waa ka sa waaye lépp rek ilal jannati insha allah noonu la yàlla nu yàlla dimbalee waaw tabarkalla bi ci mujj ci yooyu ñu xàmmee ma huwa kaahinun wa ma yajibu an yakuna li nekk ak li war a nekk loolu tam daa jar a xàmmee ci penc mi li nekk ak li war a nekk wala li war a nekk ak li mën a nekk li war a nekk ak li mën a nekk loolu tam dimension boobu dafa jar a xam ci penc mi waaw mu ngoog alwaaqi wa rukunu ilay li war a nekk ak li nekk loolu day mag ñi dañ ko xàmmee woon radiyallahu anhum ak ñu ko xàmmee woon
li nekk ak li war a nekk. waaw sunu mbokk Fallou Cissé ci rajo Dunia nekkoon ci rajo Dunia da ciy wax lu am solo mooy li nga doon ak li nga nekk daa jar a xàmmee. li nga doon ak li nga nekk daa jar a xàmmee waaye tabarkalla léeg-léeg nga gis ku tëral programme exécuté waaw wala bëgg exécuté da di koy tëral par exemple ma jox ci misaal boo xam ne bi nañ moo ci baal bu fekkoon Balla Gaye ak Eumeu Sène ngeen baal ma Modou Lo ak Eumeu Sène dañoo am combat war a bëree stade Demba Diop comme keroog ñu daal di may tàntal ci Bourguiba bi foofu ci booru cinéma bi ne ma kaay def conférence waaw léegi ndax loolu mën naa nekk ndax mën naa nekk yooyu moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam jàngale ci lu am solo xàmmee yooyu waaw dinaa koy faral di nettali ca Tëngéej Seydina Issa Laye moo la ca Tëngéej tabarkàlla yàlla na ko yàlla yokk wér ba soxnaam sa génnee àdduna mu ñëw ci jàkka ji ñu koy defar ci morgue bi mu jël micro ba di waxtaan ci wàllu dee ak yu demee ni ki yooyu bi ñu ko dencee ba ñëw ñu toog ci buntu kër gi nit ñëw di jaale jël na waaye fekk ma ne oustaz bisimilah ma ne ko ci lan mu ne ma nga mottali li nga doon def ci jàkk ji ma ne ko mukk doo waxtaan mu ne ko déedéet booba li mu bëggoon mu xàmmee ko mooy ma huwa kaahinun wa ma yajibu an yakun fële ba ñuy defar ngay waxtaan doo wax kenn déglu leen fii ci dëj bi booy waxtaan te fekk ñuy jaale déglu leen waaye te Serigne Cheikh nee na boo ñëwee ci mbooloo jenn waaye di wax ñu naan déglu leen waa ji wax moo war a déglu yal na ko yàlla yokk wér Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy tubaarkàlla Hadj Ibrahima Sakho ko pédagogue kooku tekkoon ci Tëngéej moo daan def buy wax ba ñu jóg ci biir mbooloo mi danaan tekk di la xool ba nit ñoo lay wax toogal nga toog mu continuer waaye nga jóg di dox di lijjanti yëf di laaj ay weccet muy wax mukk moom danaan tekk ba nga ne tekk mu tàmbali ma ne yooyu lu am solo la ci penc mi li nekk ak li war a nekk wala li mën a nekk ndax yooyu danay tax léeg-léeg nit du àgg ci bit bi mu jëm ñàkk xàmmee yooyu dana tee àgg ci fi nga jëm ndax ñàkk xàmmee li war a nekk ak li nekk ak li nga war a mën a nekkal ndax xàmmee boobu daal innal farq ma bayna ma huwa kain wa bayna ma yabghi an yakun kal farqi bayna al haqq wal batil ni ñuy xàmmee dëgg ak caaxaan noonu la ñuy xàmmee li nekk ak li war a nekk waaw te itam mooy mën a tax nit ñi mën a soppi pénc mi waaw li nekk ak li war a nekk waaw kon ndaw li ñu yar ko ci yooyu mooy tax pénc mi loolu ñu jublu woon ci ñoom ca màggal ga ñu am ko ci ndaw ñi liñ jublu woon ci gàmm gi ñu am ko ci ndaw ñi ndax ñaar yooyu yëpp bu ci nekk tibbuwaay ak balluwaay yi mooy al islaam mu ñëw ci beneen séminaire muy i'dadu sababil muslim waajal ndaw ñi waaw waajal ndaw ñi tabarkalla moom tamit ndaw ñi buñ leen dee waajal xam ni yii ma doon wax du yépp waaye ñu xam ne muhimma taxyir muhimmatun saaba wa shaqa soppi lu aw nit miin taas la bu jafe ci penc mi professeur waaye nag moom rek kañu war nag noonu ñëpp
waaw tabarkalla sunu président ba maître Wade moo doon wax soppi waaw soppi waaye bi lay soppee jafe soppi moo jafe ndax ku soppi ku wut du mën a soppi ku pare wut du mën a soppi bi yàlla bëggee sallallahu alayhi wa sallam soppi penc ma ca mag Allahu akbar dafa xëy rek na ko iqra dangaa bëgg soppi penc mi mu ne ko waaw mu ne ko iqra fekk boobu yonte bi ma ngay dem fële ci jabalu nuur waaw jabalu nuur fa yaay Maodo xamee woon ci aj màkk ga ñu xëpp ko ndox waaw yaay Maodo tubaarkàlla yal na ko yàlla yokk wér jabal nuur sunu borom fekk yónni Jibril mu fekk fa ne ko iqra ku bëgg a defar penc mi mu ne ko da ngay jàng da nga am lecture bu yaatu nga def ko nag bismi rabbika waaw nga tuubal ko mboolem loo jàng rek na nga ko def bismi rabbika jàngal anglais jàngal français jàngal arabe waaw jàngal espagnol jàngal japonais xaw ma tabarkàlla mu noonu jàngal japonais yëpp rek waaye bismi rabbika mu ne yonent bi jàngal bismi rabbika allasi xalaqal insaana min alaq jàngal nag ba xam nit ne ñu ngi ko bind min alaq koo xamul doo ko mën a changé na nga ko jàng nga xam ni insaan ñu ngi ko bind min alaq iqra wa rabbuka al akram na nga jàng ba doo doon islamologue waaw tafsir Moussa Gassama waaw islamologue mu ne na nga jàng ba bul doon islamologue nit ñi nag loolu lañ lay tuddee waaw loolu lañ lay tuddee de oustaz diw islamologue déedéet yàlla mu ne yonent bi jàngal yow ba doo doon islamologue lan mooy islamologue ci waxin wii ci iqra mooy ku yaakaar ay teraanga fudul yàlla kooku islamologue la nga xam ne ay teraanga jaral na ko défendre ki ko jox teraanga yi mu ne ko iqra wa rabbukal akram yëgal ne teraanga yi yàllay terale moo ëpp teraanga yi waaw laaj ko xalifa yi fi toog tabarkàlla ñoom Cheikh Sidil Mokhtar yal na ko yàlla yokk wér waaye tabarkàlla te àggale projet bi Cheikh Sidil Mokhtar waaw Mokhtaru wala waykat ba doon way tabarkàlla iqra wa rabbukal akram allasi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam njàng ma mokk xam-xam bu dugg diplôme ya taxaw mu bëgg a tàmbali sunu borom ne ko teel na jàng rek mu ne taxuta mën a jàngale dit waay waru Ahmed Aïdara dit waay waaw jàng rek taxuta mën a jàngale waaw foo jëm mu ne ko yaa ay muzammil xumil layla il faut nga dem école normale ñu normalise li nga jàng jàngal la nu ñuy jàngalee ba boo ñëwee ci classe bi nan ngay jële xale yi ci leçon bi ñu nekkoon indi leen ci sa bos loolu dañ koy jàngalekat benn ñaaral ba nan ngay def ba étudiants yeeg étudiantes yi bëgg la loolu dañ koy jàngalekat ba ci tege mooy nan ngay def ba bëgg li nga leen di jàngal dañ koy jàngal kuy jàngale ba ci tege boo séenee élève boo xam ne bi wala étudiant boo xam ne bi bokkul ci cours bi noo ko ciy boolee boo génnee récréation groupe yi wërta ànd noo leen di tase nan ngay def ba xam xale bi xam fameem nooy def ba dem seen kër yaayul muzammil mu naa mu ne ko xumil lay la naa fi la guddi moo la ciy dimbale waaw moom ba ca wazarni wal mukazzibina formation yi jeex mu am attestation léegi nag sunu borom door ko jox fonction nag ne ko yaa ayyuha mudaththir mu naa mu ne ko xum fa anzir wa rabbaka fa kabbir bu dara rëy ci sa bët bi lu dul sa borom lu ko mooy njàngale mi du baax wa rabbaka fa kabbir mbokk yi
bu leen neexee ngeen woote ci kanam tuuti ci 88 628 98 98 ngeen bës 2 88 628 98 98 ngeen bës 2 nu ànd ci suñu waxtaan woowu nuy waxtaanee laaj yeeg tontu yi ci hors antenne muy laaj yi munta jaar ci kaw wala ñi munta jot ci émission yi ñu woote foofa 8 heures lay tàmbali 10 heures lay jeex lundi lay am ak mardi jërë ngeen jëf waxtaan wi jeexut dañoo ak suñu koor yëkkatee ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seeni kayit bëgg la ne firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab firiñ fàncal leen ko ci wolof ñu naan leen yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi yàlla defar seeni mbir defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara ki nga naan da leen ci waxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall in uridu illa al islaaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu